maa ngi fi. mën nga ñoo wax lan nga xam ci Pape Niang ci lu baax. waaw li ma koy digal mooy ku baax ngeen. yal na leen yàlla fay da ngeen a baax. yal na leen yàlla fay da ngeen a baax. yal na leen yàlla fay da ngeen a baax. saa yoo leen yeewoo yal na leen yàlla suñu borom fay da ngeen a baax. yéen da ngeen a baax yàlla dong moo leen di fay. yéen da ngeen a baax surtout yow yal na la yàlla fay. yal na la yàlla fay yow ku baax. yow saa yoo xëyee yaa ngi may suturaal yow ku baax. mu ngi ma jëlee kees daal di ma indi fii Mbour. waaw bëgg naa trop kontaan naa kay ci Pape Niang kay. ngeen ku baax yàlla suturaal leen may leen li ngeen bëgg. yéen leen yàlla defal lépp leen bëgg yéen sutura rek ngeen nekkee ak man. li ma defal sutura rek ngeen nekkee ak man yéen da ngeen a baax. yéen a ma nuroo ak ñi taxawaalu ci mbedd yi nuroo ak ñoom yéen ñu baax nuroo ak ñoom. lan nga xam ci ay la ñu mën a boole ak tànneeme. ñoo ñu baax rek waaw ñu baax. kon kontaan nga fi mu la indi tey. kontaan naa kay fi mu ma indi. lan ngay ñaanal Pape Niang. li ma koy ñaanal mooy faatu ya Issa Dia. aja ñaanal. auzu billahi mina seytaani rajim alayhim wala daalim amin. Issa Dia nasrullahi wal fath wa aytan naas yadkhuluna fi dinillahi afwaja musallim fi rabbi afwaja.